Assalamu alaikum mbok jeli ci mbok talibé ak kep ki nga xamné rek yow yaay safo berndé ñu ñëwaat ak yeen ci seen émission tay nak dañ leen di défal ben recette bu gaaw wo xamanténi merci bopam la def recette bi nak du sama recette man personnellement mais man ko gissé won ci ben youtubeuse bu ñuy wax Rafiha Kitchen mais mom gina ki la ko défé won yap nak affaire bi ma bëggone ko essayer dama ko xor rek mu neex ma daal ne xaarama ñew def ko mais aw moone malheureusement yap nak donc yap ginar la am may défar ko man sama version personnelle mais neex bo xamanteni la def han ci bir kër gi dé gis amul semaine buy jall té duma ko défar parce que gaay dañ koy réclamer tout temps donc recette bi nak limuy soxla moy su féké comme nima ko waxé yap nak nga yoré wala peut-être bu xaar mën nga ko def mais man dama jël deñu ginar bu la nexé nga jël poj bi aussi yo yay xol fu la nex rek nga def ko donc mu dal di nek man nima koy tuddé moy nek poulet au fromage man non la koy tuddé nak légui man sama version donc day nek deñu ginar man la utiliser nga xamné ku nek mën nako lek mo xamné da ngay lek viande rouge ou pas donc mom lañuy jël dal di koy trancher ba mu sew dinañ ci ñew après donc dinañ soxla li nga xamanteni mom moy ingrédients yi ci dem dina soxla li nga xamanteni mom moy huile d'olive dina soxla poivre ma yoré poivre bi nga xamné 3 couleurs yi la dina soxla aussi pomegranate molasses mom moy nek genre ki la comme nga né genre lem en fait parce que bi saful sucre donc molasses la bo xamné c'est fait à base de grenadine donc mom lañ koy défé dinañ soxla aussi ay en poudre oignon en poudre ak laaj bu toy bi dam ko faté génné dinañ soxla sumac pour ki nga xamné amna ci accès sel ak suñu mélange d'épices bi vinaigre ak touti citron dina soxla aussi li nga xamanteni mom moy sama soble bi nga xamné mom la nara bolé ak mom inshallah dina soxla li nga xamné mom moy sama poivron yi ak carne bu verte donc man dama jël mélange couleur bu orange rouge jaune ak bu wa mom la def dina soxla aussi touti coriandre donc sans plus tarder duñ def rek lu and ak yeen ci wañ mi bis ni dañuy daldi défar suñu marinade bi nga xamné mom lañuy défaré ki ndawal bi donc ku nek rek poivre bo am rek poivre bi li tax ma utiliser ko moy manam bo xolé mélange de poivre yi nga xamné ñom ño am couleur yenen yi comme yu bu orange bi bu rouge bi ak bu vert bek yoy dañuy xawa fruit dañuy am goût fruit donc motax mo gëna mayel dal légui dañuy daldi def rek voilà nga def rek lu voilà donc mu ngi ni nga def ñu dal di ñew jël tout suñu vinaigre bismillah touti rek parce que defon na vinaigre si suñu ginar gi parce que dañ ko defon marinade classique donc ñu bañ ko faté bismillah def suñu huile d'olive wala diw bu la neex dal di jël touti citron comme dañu wax ginar il faut ma def citron voilà ñu jël aussi suñu molasses bi de pomegranate de grenadine bi soko amulé mën nga ko bayyi nga def nga remplacer ko par touti lem man sama bi ma yoré ni amul sucre motax dafa téngi donc ñu dal di jël suñu sumac bi dal di def bismillah assez libéralement ñu dal di jël touti ay en poudre ma da di ñew genné ji sax laaj bu toy bi aussi avant ñuy paré oignon en poudre da di jël touti sel voilà da di jël suñu mélange d'épices bi voilà su la nexé nga jël aneth dag def ci man au lieu de aneth xeyna du ñak ma def ko après pour décorer rek ak yoyu mais damay jël li nga xamanteni ñu bari dinañ ko am fuñu toll moy coriandre voilà coriandre bi yow yaay xol quantité bi nga bëgg mi ngi ni donc dañuy daldi mélanger ni rek légui tek ko à côté xaar
ba nga xamanteni paré nañu défar ndawal li après ñu dooro ñew wan leen inshallah ah xara bala may dem ma faté suñu ay bu toy bi je l'avais complètement oublié bien que suma ko faté won aussi c'est pas grave parce que si suñu marinade bi défor na ci ay donc mu ngi ni ay bu toy baay voilà légi nak ñu dal di ñew djublu ci ginar gi voilà gis ngeen légui fim nek ni ginar gaangi ni donc damay jël li ngeen gis ni moy yi ma défar ba paré damay dal di jël ginar gi dal di koy lelli ku nek sens bu la nexé nga koy défé donc damay fexé ba mu xawa fin lelli ko mu sew bon su amé yi ni c'est pas grave après dañ ko lijeenti ñom so amé nak paaka bu ñaw mo ci gëna baxat dama melni sama paaka bi dafa daw voilà gis nga nga def lumu gëna way lumu gëna sew mu gëna bax ci yow su fekke sewul aussi man dina len won ni nga koy rectifier ba nga am li nga bëgg voilà gis ngeen ni rek lañuy def man de dama len wax poulet au fromage té génné wu ma fromage bi lool mom lu ngeen ci xam dina wax génné après li rek mo ci gëna jël temps mais sinon su féké par exemple dem nga ndugg ci comme nima koy waxé chaque fois bo démé ndugg ji téla ñëw daggal affaire yi ni bam baax dal di tap tapal def li nga wara def yépp so paré duggal ko ci sa frigidaire nga xamni jour boko soxla rek li ngay def parce que li kessé mo ci jël temps da fa gawa gaw xef xepi nga paré la lay wax ni mo amone gan aussi ni mu ñew fekk amu like prévoir ko wala bugo génné lenn mu guddi li ni dafa nek recette bu gaaw bo xamné fat nga paré donc ni lañuy continuer après ñew wan lenn voilà gis ngeen ni lañuy jël def liñu daggon yi ñi lelli won mom rek lay jël tek ko ci mbuss dama jël rek papier ki ziploc bag mbussi ma dag ko ni ci digg bi soko amulé mën nga jël ñaari mbuss téglé ko wala film alimentaire nga jël ko dag ko bobu da fay am tendance di collé fu nek motax quoi donc mu ngi ni ñu fexé tap tapal yi gis nga daf koy sakanal té daf koy yaatulo aussi lolo tax togg bi di gaaw parce que di melni en rien de temps li yep soko defé togg bi dou ça ne te prendra même pas 10 minutes voilà gis ngeen ni rek lañuy continuer soxla wul dara lu spécial ni rek lañuy tek parce que da ngay melni comme bo don défar cordon bleu comme niñ ko défé won gis ngeen li mo taxone ma défar vinaigrette bi nga xamni mom lañuy jëk défar buñu paré rek dañuy ñëw mariné dara duñu xaar voilà gis ngeen ndawal paré na donc damay jël fis lima len waxone sank sama mélange poivron mom lay jël touti def ko fi mu bok ci vinaigrette bi xam vinaigrette la xam marinade voilà donc gis ngeen ma dal di jël nak légui soti mariné ko bien bon donc suma paré dam koy baye quelque chose comme ay 10 minutes comme mariné won na ko auparavant ak suñu marinade classique bi donc du jar muy yag 10 minutes rek ça fera l'affaire bu ko défé ñu mëna nettoyer touti défar yenen affaire yi gis nga dañuy fexé ba marinade bi laal ci lepp ginar gi yépp donc ñu nettoyer rek après ñëwaat ak yeen inshallah ngok machallah mu ngi xéñ né xéñ bo xamni donc dañuy ñëw désinfecter def affaire yépp avant ñi commencer togo inshallah voilà donc dañuy dal di ñëw togg ngeen gis fi may talé ni moy fi nga xamanteni fofu lay défaré manam lepp rek li nga xamanteni fi lañuy servir défé lepp ci affaire bi donc ku mu neex bu féké bu ko def li mën nga ko def benen récipient après téggi affaire yoy man lool la ci daw donc dañuy dal di def touti beurre xara ma tal bi
dal ci wou def touti huile voilà ma faté wagné gaz bi bu len def lima def ni légui lolou mom op na def ma faté wagné gaz bi complètement mais bon c'est pas grave donc ñu fexé rek bu fu nek laal donc aéré bu baax nek ñu jël ndawal li bismillah man de mi ngi ni fi la ko mujj def wante suma len waxe lima dala du ngeen ko gem man plat bi ma yore ni fi ma mariner affaire bi la doon woor ci keur gi comme c'est pas possible motax ma mujj di dem jeli ji bi quoi parce que bi ni day taxaw tok ci kaw gaz bama toge di nan haram transvaser ko si la rendre compte que ni man limay woor ndekete mi ngi ni ma ci liguey man tay la ma jagneen yek jengeen yek ñangeen yi di simbi bo set wetch wetch subhanallah ma xala dama contane motax li de ken musuko deg motax it ga yaagi kex kexi ci biir keur gi fi comme c'est pas possible ni ni non dal donc fi dañ koy togué bay ni fexé nak ba côté yépp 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 bu ci nek meuna laal ki bi nek ci soufu tin bi ci tatu ci pol bi bu ko defé nga xamné dina mëna doré parce que dañu bëgg mu doré pas muy bax ni mais pour mu xawa doré touti rek bu ko defé ñu daldi mëna ñëw def suñu ki touche finale bi donc mu ngi ni dañ koy bayyi mu toggu comme lima len wax sank li 10 minutes maximum au grand maximum 15 minutes mu jeex inshallah ak gis ngeen donc soble bi ngeen gissone bi sank mom lañuy jël ni rek dama koy bolé ak ñam bi donc dama koy daldi dama koy boxogné ni pour mu nek defal ma ay ki lamel individuel ni au lieu de mu takalo yépp ni donc lool lay def ni su ko défé mom tamit dañ koy ñëw defal ko ben marinade du simple nga suñ ko boxomé rek lepp day tass voilà gis nga même récipient bi ma défaron vinaigrette bi sank marinade bi fofu la koy def ko defé ñu def ci liñ ci soxla donc dina def touti poivre noir black pepper même ingrédients yi ñu mariné won rek lañuy defaat encore spice mix mom moy suñu mélange d'épices bi dal di def un peu de sel dal di jëlaat encore gis nga suñu sumac bi dal di jël touti ay en poudre touti rek da di jël touti ci suñu molasse bi encore moy grenadine bi voilà da di jël un peu de vinaigre bu wex bi la yor bismillah touti rek lañ ci soxla da di jël touti huile d'olive bismillah voilà ñu dal di mélanger solo nexé nga jëlaat touti persil coriandre bi nga def ci je pense que dina ci def sax touti parce que dessé na fi un tout petit peu nga xamni day nek di rër ak feñ ci biti ci biir ini après nga xol sa assaisonnement so amé lenen lo ci def bo bëggé def kané mën nga ko ci def mais man c'est bon comme dañu def affaire touti kani ci biir motax voilà donc ñu daldi ñew dem xoli ki bi suñu ginar gi fele voilà donc gis ngeen fi nekk ni ginar gi paré na donc damay jël rek poivron yi nga xamni mom la défaron non dagaté ko won donc poivron la ak kani mom lay jël ni daldi koy tek ni ma len waxone fromage ku nekk bo am mom ngay utiliser man provolone la yoré donc mo gëna gaawa mëna sey donc mom lay jël rek def ko ñen gis ni bo amé même buñu râpé aussi c'est pas grave buñ ko utiliser tamit gis nga dama len dag ay cercle lañuy ñëwé bu ci nekk ma dag ko
voilà ni lañuy def dal di koy mour def ko genre tente ak papier alu comme awma couvert bo xamni mat nako donc papier alu lay jël bu ko defé nga xamanteni juste fim nek ni mom pour yeuf yi sey kess lañuy xaar donc damay jël bu xamé kawé dem bay commencer bëgg sey rek ma ni la koy tenter après dal di jël li nga xamanteni mom moy décitu ki bi poivron yi ni ni rek la koy defé ci kawam gis nga xamni day nek ci kaw di feñ rër ak feñ voilà ñu def nonu après ñëwaat wa ko nak bokku julli ci mbokk talibé yi ak képp ki nga xamné rek yow yaay sa fo berné sen poulet o lan la waxona ci sax fromage mi ngi ni ñu indi loon len donc mu nek recette bu neex gaaw lol ngeen gis ko ma wan len par exemple ben présentation bu ñuy def ñun dinañ ko bolé aussi ak salade donc feuille de laitue yaangi feulé dina ko jël après def ko ci pour ñi nga xamni sama genre ñi nga xamni mo leen gënal que pomme de terre yek affaire yoy ngeen gis ñu bolé ko aussi ak pain arabe wala pain bi nga xamanteni mom mo nek pain wu turquie tamit moy bi gëna fin bi bobu aussi benen option da nga xamni dang koy jël diko ciap di lek mais affaire bi non la nexé et puis it's fun to eat with ndax bokoy lek d'après les explications mom ni rek ngay def té ñun non lañ koy défé da ngay jël ni gis nga dal di tib ni mu top la mok sauce yek yep yi nek ci souf rek nga jël nga lek machallah mu nek recette bu neex lol comme je le disais tantôt donc tay nak recette bi ñu koy jox kep ko xamni rek mu ngi safo chez Bilo sans plus particulièrement les grandes dames suma joggé fofu dem ba Kinshasa si suñu sister notre sœur